xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb ñaari personnalité yu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ñoo doon jàmmaarloog yoonu réewu Sénégal ku ci jiitu du kenn ku Pape Mahaw Diouf di porte-parole adjoint ci biir parti bi di APR kookee démb lañ daan amal procès jëmale ko ci jëmmam ci kàddu yu mu yëkkati woon daal di wax que ne ci biir ASER dafa daal di am akub détournement mu daal di toll ci 37 milliards de francs CFA ci procès bi nag procureur de la république lu mu daal di sàkku moom mooy ñu daal di dóor kookee di Pape Mahaw Diouf akub amende bu daal di toll ci 100 millions de francs CFA waaye tamit ñu daal di koy tëj lu tolloog 6 mois ci kaso bi. ba tey si li ni mel tamit avocat wu Pape Mahaw Diouf yi ñoom li ñu daan sàkku moom mooy ñu daal di bàyyi seen client bi mu dem daal di ñibbi ndax ba muy àddu jëmale ko ci scandale bu daal di nekk ci ASER da doon wax jëmale ko ci ëtt politique bi ci réewu Sénégal te ne ci cadre politique la doon wax donc day amal ay attaque politique ne amuloon intention daal di tiiñal wala mu sosal kenn donc ñoom ne lu ñuy daal di sàkku ci yoonu réewu Sénégal moom mooy ñu daal di bàyyi seen client bii di Pape Mahaw Diouf mu dem daal di ñibbi juge bu ko daan àtte nag daal dinay jël mbir moomee daal di koy dàqandi ba lundi bi ñu jëm si la nam daal di joxe verdict jëmale ko ci coowal Pape Mahaw Diouf bi ak waa ASER waaye tamit ginnaaw li ni mel keneen ku daan jàmmaaloog yoonu réewu Sénégal démb du kenn ku dut Ngoné Saliou Diop di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal kookee démb dañ koo convoqué woon jëmale ko woon ci kàddu yu mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci président Macky Sall ak askanu pël bu daal di nekk ci réewu Sénégal kookee di Ngoné Saliou Diop nag ginnaaw ba mu demee daal di uyu takk der yi ci réewu Sénégal ginnaaw bañ ko dégloo ba noppi dañ ko mujjoon a bàyyi mu dem daal di ñibbi donc kookee di Ngoné Saliou Diop ginnaaw bañ ko auditionné ba noppi démb dañ ko mujjoon a daal di bàyyi mu dem daal di ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.